salaamaaleykum wa rahmatullah yaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa yeneen ci jàmm. Macha allah yal na yàlla dolli tawfeex ñu dellu si waat ci sarax yi ak tabian yi bu baax a baax. Comme ni ngeen ko miine xam naa day gëj lool waaye loolu moom jamono bu nekk ñuy expliquer li ko waral dañuy def saa yu temps amee rek ñu ñëw ci loolu moo tax léeg-léeg muy gëj waaye lu mën a xew rek dinañu ñëw tey ci benn par benn ci tabian yi. xam naa ki may njëkk rek mooy ci kii li ma laaj Malik ak Hawa mu ne ma lan mooy seen sarax pour seen diggante mën a ànd. dama xamul nag kan moo la wax ne diggante bi mënta ànd. Loolu des na maa leer parce que yaakaaruma ne man la xëy na bu fekkee ci wàllu sëy ngeen di lijjanti ndax jamono bu nekk wax naa leen ne nekkul ne bu tabian àndul rek sëy mënta kiiwa gi demee noonu loolu dama koy wax lu bare bari xam-xam bi gën naa xóot loolu. Waaye lu mën a xew daal bu fekkee da nga bëgg seen juboo ci seen diggante te seen diggante di neex ak yu demee noonu sarax yi may wax mën nga ko ci jël. comme da ngay jël turu Malik nga déchiffrer ko normalement lim lay jox 41 plus 30 plus 20 mën nga ci bañ a boole sant bi mais nga jël tur bi kese. léegi par exemple supposons nga jëloon Malik mu nekk 40 exemple tur bi yëpp léegi da ngay jël 20 yooyu nga génn ko ci kilo suukar wala nga génn ko ci nuñ koy waxee sax pomme bu ko defee nga jël chiffre Hawa muy 15 nga génn ko ci saraxu kële Malik te mooy lu mel ni mbiskit wala mburu wala yu demee noonu. xëy na li ma wax leer na boo ko defee loolu du ñàkk seen diggante mën naa neex ak yu demee noonu ci kàttanu yàlla bu fekkee da doon naqari yooyu loolu mën na leen a gën a boole bu baax a baax. bu fekkee ci wàllu sëy nag moom li ma leen ci waxoon jamono bu nekk dégg ngeen ko. bu ma jógee ci loolu nag damay ñëw ci Xaadim Ja 1900 nangam Xaadim Ja bu ko defee moom tabixa bi muy amee dafay nekk maa yu maanaam ndox. étoile bi di nekk xamar waaye nag moom 6e position la nekk ci seen tabian doon ndox. bu ko defee Malik mii kat boobu mu fonk sarax jën ñorut loolu baax na, diwlin baax na, suukar baax na, guro bu weex baax na, soow baax na, ndox mu neexit baax na surtout ndox mi bu di ko baril loolu baax na. loolu dina ko jëriñ lu bare bari ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ko defee chiffre yi mu war a tànn pour di ci génne sarax bi bu dee 6 baax na, bu dee 3 baax na, bu dee 5 baax na, bu dee 4 baax na, bu dee 40 baax na, bu dee 1 baax na, bu dee 600 tamit baax na. c'est-à-dire mu génne lu toll noonu ci kilo suukar su ko mënee wala mu génne lu toll noonu ci ay butéelu diw wala mu génne lu toll noonu ci ay sachet ndox wala mu génne lu toll noonu ci ay jën comme noonu ma wax chiffre yooyu. moo xam 6 la wala 3 la wala 5 wala 40 wala 4 wala 1 wala 600 lu mu ci jël rek baax na. bu ko defee nag heure yi mooy dimanche 12h benn yoon boobu rek safrullah dama juum de dimanche 10h laa bëgg a wax dimanche 10h bu demee dafay dellu si 17h. lundi moom 7h la bu demee dafay dellu si 14h. lundi moom mën nay doon jour bu neex lool ci moom. Mardi 11h après 11h 16h. mercredi 8h après 8h 3h. jeudi ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala insha allahu taala ndem soom na yàlla 12h benn yoon boobu rekk la. vendredi 9h après 9h 16h. samedi moo ci topp bu soobee yàlla samedi bi 1h benn yoon boobu rekk la. kon lii mooy tabian yi bu ko defee am na tur boo xam ne jox nañ ma ko mais xam naa ñu ko bind xawma biñ koy jël ci commentaire yi niñ ko jële moo baaxut xawma ni ko kooku binde moo baaxut mooy Sileman Dieng je pense que loolu lañ bind. su fekkente ne ki moom loolu noonu ma ko waxee noonu la
kon bu ko confirmer rek suba bu ñuy ñëw incha allah ñëw ci suba moom dinaa def yitte ba ñëw ci incha allahu taala ci tabe kon ñu yem foofu rek ñaan yàlla mu dolli jàmm ak salaam bu baax ci barke alquranul karim waaw am na ku doon laaj ci wàllu rab yeeg yu demee noonu ndax ku ko amee des koy dëj waaw loolu dañ ciy yëngatu doon dafa bëri danger nag moo tax daanaka waaye daal dañu ci yëngatu mooy li gën a gàtt